waaw ndeysaan tey nag ñu ngi fii ci buntu studio Bëgg Ndongo TV international ñu fas yéene dugg nag waaw. kon mbokk yi bu ngeen gisee tamit ndeysaan tey ñu ñëw defal leen fii direct bi ci studio Bëgg Ndongo di wax tamit dans quelques instants vidéo réponse bi tamit dans quelques instants dina ñëw parce que temps yi dañoo nekkoon di yeesalaat studio bi rek di jekki-jekkalaat mais vidéo réponse bi tamit du yàgg dara dans quelques instants tamit dina ñëw incha allah. muy vidéo bi di baadoo la xamul njoowaan dañ koy joomu njoowaan xam nga loolu lañ laajoon mais gars yi yëpp nag macha allah participé nañ gars yi yëpp waa ahlu Ndongo Lo bi yëpp laay wax sax ñëpp a participé xam naa du yàgg dara tamit daañu ñëw fii tamit defal leen direct bi incha allah loolu du yàgg dara tamit di wax tamit ndeysaan studio Bëgg Ndongo TV international mu ngi nii di wax tamit mbokki téléspectateurs yi mbokki waa àdduna ñëpp tamit monde entier tamit vidéo réponse tamit ngeen xaar ko bu baax a baax du yàgg dara tamit daañu ko diviser incha allah tamit waaw ñëw rek indi vidéo réponse tamit muy loolu li ñu laajoon noonu di baadoo la xamul njoowaan dañ koy joomu joowaanu xam naa di semaine bii nii rek daañu ñëw tamit li ci gars yi répondre lépp daa leen ko boole après indi leen ko dëtal leen ko par benn daal di bëggee nag waa ahlu Ndongo Lo bi yëpp sans oublier Serigne Dame Diouf lambaay bi di bëggee Jili Mbay Fall ñëpp daal waaw di bëggee ñëpp di jaala nekk kenn fay sama xarit depuis Louga ndeysaan papam jooju fi jógee tamit muy suñu père di bëgg nag sans oublier tamit Lamine Faye ñu ngi lay bëgg bu baax a baax ak Sarlo ñëpp daal ñuy bëgg daal ahlu Ndongo Lo bi yëpp daal waaw tamit di wax tamit RV ak deuxième vidéo di vidéo réponse tekki kàddu ndongo tamit ce sera bientôt disponible kon gars yi quand c'est important c'est sur le Bëgg Ndongo TV international du feneen waaw foofu rek la